manam tay dañu xey rek rat de ki 48 heures de grève bo xamantene ñun ñoko jël suñu walu bop ngeur prix yi ni ñaké jaaré yoon ñu bëgg ko dénoncer grève bi daana dem Sénégal partout la dafa am commerce dafa am ABDS association bo xamantene Dakar la nek tuddu ABDS njilli di Aliou Ba mom mo jité commerçants détaillant de Sénégal lé ñom dañu décrocher fo ben ki grève de 48 heures manam jeudi bi tay ak vendredi suba li waral grève bi moy ki ñepp ñepp ñoko bok ndax grève bi liko waral moy prix yi nga xamantene dañu os nañ ko ñu tap ko ci bitigi détaillant yi nañ ko jaay borom détaillant yi ñom buñ jaay prix yoy dañuy jaay carte ndax li waral mo wax lolu manam tay ñu ngay jëndé saaku sucre bi 29000 ñu ne la nga jaay kilo 575 yow en même temps wal ñu prix normal ko 575 am nañu jaay ci en même temps saaku yi ñu ngi koy jëndé ñun 28000 wala 29000 légui day calculer yow tay bo jëndé saaku 1000 30000 bo jëndé saaku sucre 30000 bu nga jaay kilo 600 manam tay 30 bo calculer 50 fois ki 30000 bo calculer par 600 kilo bi 600 lay jënd ci yow té da ngay bo jëndé saaku bi da ngay transport mbuusi ñuy jëfëndiko di def sucre ci mbuusi yow da ngay koy jënd paquet ba ngi jatt 250 n'est pas da ngay tak genn wa libar tak kilo ki tak sucre 100 francs tak sucre fukk dirham lolou lepp ay mbuus la mbuus plastique yo xamanteni yo kenn dula ko may da ngay koy jënd ci bitik bi ñew takel sucre ci en même temps sa choono lepp ci la bok legi ñu bëgg dénoncer ñu waxal gaay tay ñun mënu ñoo jaay kilo ji mënu jëndé saaku 30000 jaay kilo 600 n'est pas ñu loolu lañ mëno bo jëndé saaku 30000 lu néw war nga ci am 25 francs ak lu néw déclaration bobu lañ bëggoon won tay won gaay ñu xamné né ñun suñu wala bofa tay ji dal dogu nañ ci bok ci grève bi gaay décrété 48 heures bi ñu wax jeudi vendredi bi bi doomi tay boko tay boko jëndé tay 23000 n'est pas tay bo calculer ñu ne la nga jaay litre bi 1200 bu ko defé yow yaa ngi ngay jaay wala bi 200 nga jaay wala bi 325 wala nga jaay wala 350 bo jaay wala bi 300 1200 lay dik ci yow te dub yaa ngi jënde 23000 te sucre fi lim manki ni amna sucre fi grossiste yi ñoo def ben say degg ne sucre bi day yek ñomé fi ñu and deggo denc sen sucre ndax la ñun buñ den jënde sac sucre 28000 wala 27750 ñun 600 lan da jaay waye tay saku sucre bi mëno ko jëndé 29000 wala jëndé ko 30000 bu ko jaay 600 légui dañu bëgg prix yi jaar yoon kenn ku ne xam lo jëndé xam lo jaayé loolu mo waral grève bi tay jëndé 23000 lañ ko jëndé bu fekkenté dañ ko jëndé 23000 mo waccati légui légui am kuma fay 23500 dama koy jaay mais da ngay gis ni man damay jënd 23000 paré soti ko ci bari bi diko jaay par walat walat bo balat boko jaay dañ ci def ñaari mbuus té mbuus yi paquet bu ne yaang koy jëndé 250 francs légi da ngay yow diw bi nga war ci am 2000 francs nga joxe ci ñaari paquet mbuus nga joxe ci ñent paquet du nek 1000 francs ak sa transport est ce yow di nga am ci diw bi dara wax day deggu nantuma nit bu waxe dara da ngay xolaat li ñuy waxe ñun li ñuy grève ni deug la ci bu len gis nak jëng nan 23000 war nañ ko mëna jaay 24000 du lolu ngay xol li ci féré ak li transport bi ak mbuus ñi ci féré lolu ngay xol mom la amul wa lolu dafa am lolu dafa am mais lolu sa ciobare bop lay doon du la forcer ñom dañu yor sen sucre xam luñ ko jënde xam luñ ko jaayé n'est-ce pas légui bo ñëwé fekkenta ñu su da bëgg jënd sucre bo xamanteni du am facture yow sa ciobare bop lay doon mais ñom dañu sucre amut lolu lan deno sucre amut fekkenta dañu am sucre bo xamanteni dañ koy jaay pour dund facture lolu sucre ndax yow boko jëndé boko jaayé 600 bu ki bu contre prix ñëwé né lo jaayé sucre bo né 600 lay jaay dalay saisir bagage yépp lay saisir yobbu té lolu jaarul en même temps suñu bokk commerçant yi ñin saisir Dakar jël sen bagage lolu jaarul yoon ñun koy nakar lu baaxa baax lolu mo waral grève bi tay ñu bëgg xam prix Sénégal yi jaar yoon waaw commerçant yi respect nak commerçant détaillant yi nekk ci bir ko bi ñoom ñepp respect nañ fa konté 100% la 90% respect na grève bi ku respect nak lolu yo la concerne mais li dafa nek lo xamanteni ñepp ko war respect ndax ñun ak client yi ño bok li gouvernement bi nimu waxé ni nim déclaré prix ni buñ ko jaayé ñoom ñun dañu perte té buñ ko jaay dañu jaxta client yi ndax client day ñew taxaw ne yow sucre ci wañi nañ ko ñom dañuy joxe décret par fait lool amagul ci marché bi bala ñoo joxe déclaration def war am ci marché bi ba paré mu leer ne la ne commerce nañ ko doxal ñu dogu tok tele def déclaration mais do tok tele def déclaration ci 575 lay jaru paré fekk lool amagul ci marché bi lool da ngay jaxata client yi détaillant yi ak seen borom bitké yi lool lay mel bala nga déclaration
joxe déclaration kilo 575 da ngay dem yobou ko ci marché ba appliquer bam leer na la ne commerce nañ ko doxal nga tok tel def déclaration waye budul lolu xamal ne ñom niñu def ni def mel diñu jaxse client détaillant yi ak seen client waye mom kay sama di am rek len rek mo meuna tax ñu bayyi grève bi ni muy sama am wala kilif yi deggnu tok waxtanam comme ni def ndax ku def grève dina la degg bu la deggé dina la wol laaj lam mo waral grève bi bo waxé sa ñaxtu bu ko défé ñom dina ñew indi ci safara wala nga continuer sa grève ndax grève mom ku koy def xamatu muy yam dañu xam fuñu commencé way amul app commencé nan tay 48 heures yi diñu dor mais amul app dañu dor.